ma ñëw si cadre Fallou nag ñi ma bindal plainte bëri na man j'ai écrit plus de 1000 plaintes si police bi parce que 7 ans du 7 jours du 7 semaines waaw yëmbal foofu ñëpp a ma xam. ok léegi Fallou benn jour la ñëw ay 7 heures 8 heures suba teel parce que man damay teel a xëy 6 heures du matin jaaykat café bi Momadou nekkatu fa ndeysaan suba teel damay xëy bi mu ñëwee mu ne kan mooy bind plainte ma ne ko maa ngi nii ñun paa yi ñett lañ mais man maa fay jiitu. man la Nguer Albert yal na ko yàlla yërëm xaare ko aljana après fin bi la caam ñëw léegi après bi mu ñëwee ma bindal ko plainte bu ma la ma koy bindal dafa wax ma ne ko ah comme que sa yaay dundul moom est-ce que doo dem ngeen négocier rek affaire de tante la mu ne ma non bàyyil ma bind rek Fallou bi mu ñëwee ma bindal ko plainte bi ma ko bindalee plainte bi après 4 heures de temps 3 heures 11 heures midi Fallou ñëwaat xaw ma nag kooku papam la xaw ma du papam je ne mens pas il était revenu avec un vieux et une dame ñoom ñoo ànd ñëw bi ñu ñëwee Fallou mu ne ma damaa bëgg a bàyyi plainte bi nan laay def ma ne ko donc da ngay ñëw ma bindal la lettre de désistement xam nga man bu duggee ci biir foofu du ma ci xam dara policiers yi ñooy enregistré ñooy def lépp ma bindal ko lettre de désistement mu ñëw woon ma mention bi ma wonee mention bi ma ne ko ok annulé nga téyel sa mention rek pour en cas bu problème amaatee après 3 semaines environ 1 mois Fallou ñëwaat fekk ma fa mu ne ma El Hadj ma ne ko waaw mu ne ma ah man de damay bindaat plainte bi te du ma ko dindi ma ne ko ah bon lu xew mu ne ma maire bi dafa maa menacé nee na dina ma tëjlu ce sont les propos de Fallou j'ai été clair mu ne ma dina ma tëjlu ma ne ko dina la tëjlu ma ne ko ah Fallou fii yàlla rek moo fi nekk soo naru dem kaso doo dem te boo naree dem kaso da ngay dem. après ci laa conseillé Fallou ma ne ko su ma sañoon est-ce que doo génn kër gi rek comme que am nga en face ñoo xamante ne ñu ngi lay jàppale mun nga fanaan mu ne ma non sama kër baay mënu ma faa génn xam nga tamit mënu ma sori ci foofu kër baayam la par la suite ma bindal ko plainte bi. bi ma ko bindalee plainte bi mu dugal ko mu ko bindalee plainte bi mu ko dugalee après man damaa dem Kédougou avant may dem Kédougou tase naa ak moom Mbedd Fass pharmacie Afia 5 jamono boobu damay ànd ak agent de police léegi brigadier la sax ñuy wax Abdou Gueye sama gaañ la woon damay ànd ak moom fu muy montaree damay taxaw foofu. yaa ngi dégg man nuyu ko mu ne ma ah cas bi ñu ngi ci ok deuxième plainte bi nag Fallou dafa ñëw tag maire bi ñëw d'habitude ñun police ñiy bind plainte xam nañ bu baax kii bu jiitoo rek keneen ki day ñëw. maire kon yow maire bi. def na moom bindul plainte Fallou moo ko bind plainte léegi da ngay maire bi bind na plainte. maire bi maa ko bindal plainte man mii maire bi fekkee mu may gis jour boobu sax ndeysaan je me rappelle très bien bëgguma woon wax mais je vais tout dire je me rappelle très bien xale yu jigéen yi élèves yi bu ñu rombee élage maire bi di ma tooñ di ma xanaa yaay chef de quartier. mais xam nga plainte boo bindee ñun nous sommes des écrivains publics ñun dañuy maandu même bu ma bindee ñaar yëpp man damay xam dëgg bi fu mu feetee mais du ma policier. du ma adjudant de police du ma commissaire de police du ma lieutenant de police kon je suis mal placé pour régler ay cas sa cas nag mun na ñëw ma ne la ah soo lii boo ko dugalee lii moo la ciy fekk maire bi muy ñëw indiwul médical indiwul dara te xale bi sooxul deful dara ñu ngi toog ci sama banc moment boobu xam nga si miwu ma xale bi mais moment boobu ci ay bët elle marchait correctement ba bu ñuy dugg si police bi di génn. est-ce que gis nga benn signe bi wane ne kii dañ ko violé. non gisuma jour boobu premier jour bi gisuma ko. léegi man nag li ma ci gën a yéem maire bi mu may dëgg su may wax ak xale bi après man maa dem sax ba wax maire bi bàyyil kii mu wax mun na wax xale bi dafa doon wax normal dafa doon wax.